bàjjen foofu laay ñëw rek. moo tax ma ne la am na ñoo xamante ni duñ ko judduwaale. léegi seen jëkkër ni ñuy def waaye bis bu seen jëkkër ànd ak ñoom dinañ xam ne yàquñu seen bopp. mais dañ ko judduwaale. waaw ñu violé. ñi ñu violé ñoom. bu fekkente ni dañ leen a violé. muy la première fois parce que jigéen dama naan élastique la. ndeysaan waaw day taaweeku waaye boo ko bàyyee rek mu delluwaat place waaye am na ñoo xamante ni nag dañoo dagg seeni élastique ba boo demee ci ñoom ndeysaan dangay fekk ñu mel na leen neex yàlla nañ ci yàlla musal. am na ñoo xamante ni dañ leen violé ca bañ nekkee xale. ca bañ nekkee ndaw. waaye it duñu xam dara. kooku mën nga ànd ak sa borom kër mu xam ne yow mii violé nañ la waaye yàqoo sa bopp. am na ñuy am ay këyit tamit. waaw leer nañu ñoo xam ne waaw ay këyit la ñuy am. ñooñu laa la wax mën nga ànd ak sa borom kër yu xam ni yow mii lii la dal tegoo ko sa bopp ba pare dañuy xam ni yow mii violé nañ la mais yàquwoo am na xale yoo xam ne dañ leen violé te duñu yàqu. des fois tamit nit joxe boppam. ba am jëkkër daan dañ maa violé fekk moo ko créé. dafay bari. looloo fi bari nag. nit joxe boppam ni dañ maa violé fekk kenn violé wu la yaa dem ci xale bu góor bi ni ko violé ma. am na fi. waaye nag am na ñi nga xamante ni nii. yàlla moo leen ko teg muy seenum nattu. am na ñoo xamante ni dañuy daanu am na ñoo xam ne dañuy def accident. boo xamante ni nii day yóbbu seen ndaw. te du nekk ci seen coobare bopp. loolu tamit nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. waaw waaye am na ñoo xamante ni nag ñoom ñooy dem ba ci xale bu góor ba jox leen seen bopp. ñi leen damaa bëgg nga jóg defal ma fii baax bi. xale yu am fit yi. waaye nag damaa bëgg nga xamante ne raw pire xale bu ko xañ ndeyam rek rey nga ko. ndax am na ndey yoo xamante ne dañoo fonk seen raw doom. am na ndey yoo xamante ne dañ naan doom muñal xanaa di ci sa naw la nangam. am na ñuy conseillé ay doom damaa bëgg nga góorgóorlu. am na doom tamit yoo xam ne rek nañ ba dañ naan taaw ba ci kama topp. man kat duma ko def. duma yàq sam bopp. mais dama dogguma ne am na ñoo xam ne tamit dañ naan njëkkeewu ma ko duma ko fa mujjee sama yoon nekku ci ndax gis naa x di def lu ko neex. man tamit damay def lu ma neex te samay parents duñu wax dara. tamit ñu insisté ci parents yi bu baax a baax. waaw loolu day am parents yi bu fekkoonte tamit ñi ngi corriger ñi nga xamante ne dañoo yàq seen bopp ñu ngi leen corriger ci biir kër yi parce que tamit dangay am nawle. mën ngaa nekk ci kër am fa sa ñetti rakk wala juróom benn yoo xamante ni yéen a bokk ndey ak baay. yow mi taaw boo njëkkee def loo xamante ni safaan bara rek. te waxuñu la dara wala ñu toppale ci am na parents yoo xamante ni dañuy topp seeni doom ci li leen neex. dëgg la duñ leen corriger. duñ leen wax dara. ma bëgg ñu delloo si waat suñuy xel ndaxte bu fekkente ni sa taaw da koo njëkkee nga ne ko fii kat doo fi toog wala nga jël ko teg ko ci ay conditions yoo xam ni. rakk ji bu déggee loolu wala mu gis ko day tiit danaan man mii kat naa defaraat sama toogaay. ndax sama waajur wii kat nii mu def sama mag ji yàlla bu ma fi jaar ak moom. te du la génne. ndaxte kenn du génne doom. ku génne sa taaw yaa yàq sa kër. ku fase sa aawa yaa yàq sa kër. mu bëgg nag ñu delloo si waat xel yi te éduqué war xale yi ci biir kër gi gis nga bàjjen man damaa fonk ndaw ndax tubaarkàlla li ma yéene sama bopp rek laa la yéene sama rakk ci xam nga ni bis bu ñu la mayee warum kër ba ñu war laa laabaan fekk si la ca sama kër papa ja xam nga ne boobaa dara du yomb tubaarkàlla ba ma jàkkaarloog yow man damay fàttali ndeysaan sama bopp keroog ba nga xamante ni jox nañ ma sama borom kër sama bàjjen ñëw samay rakku yaay ñëw ñu woowee leen bu ñu ñëwee dañoo sigg ku ci mel ni sama yaay faamataar ba mu ñëwee dafa jooy daanu ci sama kaw ni ma nii rek laa la bëggaloon ñu tiim ma daal di ni ma gumba mi ci màngu ndeer mi ci Touba ca Njaay ak laajte Fall jom janga màngu ba ma waxee loolu damaa jooy ndax ñun suñu jom dafa nekk màngu njaay la nekk waaye nag damaa dëkk Marine sama maam Mati Diop Seck bi jur sama yaay Ceena Njaay Marine li dëkk moom la joor fekkoon maamam Marine ni ko lan nga fiy def sama maam ni ko Marine gi dama fee bokk la joor xalal ko Marine ni ko lan nga bëgg mu ne ko dama fee bëgg ni fi gën la joor ni sama maam lan nga bëgg sama maam ni ko damaa bëgg nga may ma juróom-ñaari fas damaa bëgg nga may ma juróom-ñaari nag damaa bëgg nga may ma juróom-ñaari jaam ba pare booleel ma kook sàmba mii mu di ma ko sàmmal kon yow sa maam ak sama maam presque benn lañ ndax maam sa jaxate ñoo bokk ndey ak baay te kooku la joor mooy maamam xoolal loolu kooku maam xaale maamam Sëriñ Tuubaa maamam Alaaji Maalik ngay maamam xaali ma jaxate maam say jaxate maa ngi koy nuyu bu baax a baax séeri Issa Sall baax loolu macha allah ñàkk ñaan bëgg ma Laata Jóob diggéen bàyyi sama maam loolu la ko la joor mayoon ca Marine
reen joor démba déggan mbaay cu rey sa déggan mbaay ndaagu déggan mbaay moo tax Wally Seck ni Dakar ga ca yoonu maa reen keroog bañ ma waxee loolu sama yaram dafa daw ma daa di jooy samay xarit jooy samay bàjjan jooy waaye nag sama yaay jooy waaye réccu ma ko ba tey gor nga moo tax ndaxte nag fu ndox daan taa boo demee fekk fa teppal mu bëgg ñu delluwaat ci ginnaaw ci maam yi dëgg la sama rakk ci damaa bëgg ñu delluwaat ci maam yi xool nit ñi xool fi ñu bokk xale yi surtout ça xool fi ñu bokk xam ni nag deretu géwal day risqué waaye deretu gawlo day risqué ñu xam ni dafa am fu ñu bokk fonkaat seen bopp bu baax a baax a baax a baax te nag ñu respecté ndaw ak raw bu baax a baax gars yi léegi respecté tuñ ko am na ñoo xam ne sax dañuy ñëw naan la man de sama far nee na gëmul loolu su ma takkee gëmul loolu fi mu ko teg mooy parce que am na ñoo xamante ni dañuy réglé lool maandu waaye suñu sëyee nekk ay jànk dañuy tas kër ga ñoom foofu lañ koy teg des fois nga takk koo xamante ni réglé wul su ñëwee daal di defar daal di baax ñun gëmuñu loolu la majeure partie loolu la ñuy wax daba dëgg la loo xam ci loolu la ñuy wax gis nga bàjjan loolu nga wax noonu góor ñu bari dañ naan gëmuñu loolu góor ñu bari dañ naan gëmuñu ko am na waaye am na xale yoo xamante ni sax dañuy ànd ak seeni far nekkat ñoom ba ñu ëmbal leen dafa wax ñoom bañ jëlee cëg ëmb ñu daal di ñëw profité rek bëgg a takk sëy bi am na bari na aka bari sëy yu bari ñu ngi ko takk te pourtant sëy yu bari ngi sëy te liiwuñu ñu ngi koy takk te xamuñ ne loolu danger la ëmbaay ngi ci ba tey ñu ngi ci sëy fu ëmb am rek sëy waratu faa am boobu sëy daganoon ñu ngi naan sax mag ñi dañ koy bañ waaye nag xam nga ne xale bu am fitam ànd ak faram ba mu ëmbal ko nday yëgul baay yëgul ñu ne patt ak moom bu njëkkoon nag suñu maam yi dañ ko daan seet bu njëkkoon da ngay ñëw ni sa baay damaa bëgg soxna mu xoolal la ko listixaaral la ko ba xam mën ngeen a ànd bu fekkente ni ku jigéen ki la nga ànd ak sa yaay ñu listixaar ko ba xam sëy bu baax na bu baaxee ñu daal leen di boole waaye loolu lépp amatul dangay dem gis koo xamante ni bëggante ngeen rek nga daal di ko indi ci kër gi fekk na def ngeen naka sa dul noonu joxe nga sa bopp raw nga dem na bu yàgg te raw fa mu ne ak ndaw boo fa yónniwul boroom du fa yegg mais ñi yàqu dëggantaan est-ce que xam nañ ne ñoom dañu yàqu xam nañ ko ndaxte nit ku nekk la ngay def xam nga xale yi léegi dañoo bëgg fowum sexe dëgg la dañ koo bëgg génération bi mujjee ñëw waaw di ko def ba raw ga daw ba raw ga seey di ko def di jargandal di def ci lu la saf di def lu la neex ba sa raw jeex tàkk kooku xale bu góor ko bu ñëwee ci yow bu tëddeek yow du fa fekk ku raw leneen la fay fekk te bu boobaa yaa ko teg sa bopp nag moo tax ma bëgg xale yi fonkaat seenuk ndaw téyewaat seen bopp takkaat seeni sër ba mu dëgër ndax relation mën ta ñàkk mais képp koo xamante ni dangaa ànd ak moom ci relation ma bëgg rek ngeen sàmmaat seen bopp wane fullaak fayda ak jom ndax téye raw jom la dëgg la jom mënu ko c'est pas facile yombul waaye damaa bëgg rek des fois daba fréquentation yi dañ naan la non yooyu amatul dëgg la des fois nga toog ñoo xam ne dañ naan la kon yooyu ngi am ba tey man de gëwma yooyu dëgg la lu ma neex laay def parce que mënoo Mbaraan Samba génn ci Mbaraan Demba génn ci Mbaraan Babacar Sow génn ci Mbaraan Issa Sall génn ci des fois faaw nga am ñoo xamante ni dañ lay dëpp billaay bàjj man sa nekk parce que chaque fois dama naan les personnes ne sont pas les mêmes déedéet ñii dañoo réglé mais ñii dañ naan mi ngi lekk sama xaalis xaama def lu ma neex ak moom te góor macha allah li benn kii di fa di wax danaan góor dafa am xel dëgg la góor courant la pour nga toog ci moom mucc dëgg non c'est autre chose dama ne la bàjjen ñun góor ñi ni ñu amee xel noonu la jigéen ñi am xel jigéen ñi dañ naan man duma rëbb mukk sooy góor ñi dañ naan jigéen du rëbb sooy dëgg la waaye caay-caayu góor nag caay-caayu góor dëgg aka doy waar góor dafa saay-saay dëgg la moo tax ma bëgg nit ñi takkaat seeni sër gis nga boo takkee sa sër ba ànd ak sa borom kër bu la nar a saay-saayee dina la xalaat te ni sama jabar ji wala mu am nag gelam sax bàyyi la ca biir kër ga bu demee foo ak gel ba su xamee ni gel ba dafa yomb fawukaay la koy doyee waaye yow mi nga xam ne yaay ci biir kër gi jox ko rawuk piir mu njëkk ci yow nga wan ko dereeti yaaram kooku du la boole kenn